Néma Ahmed Diop Fall Mbeuk. Waaw, je me présente, man la Ahmed Diop Fall Mbeuk, artiste comédien. Tay nak limay wax moy dama ñew fi di expliquer soir bo xamanteni xamna kenn du ko gëm ndax Yama Télé sama production la. Yama Télé sama production la, mako produire. Je l'ai perdu nak parce que dara ji c'est mes enfants. Donc ma ngi leen di ñaanal Yalla, Yalla def leen xewal. Yalla jappale len ñu réussir album bi man participer na ci Yama Télé bo arbi seulement dama dem ba ci biir fima wara waxe ma joom ñom ñu yeggale ko quoi mais ma ngi len di ñaanal nak Yalla defal len xewal ñu réussir total vraiment ñom ñi ngi mené vraiment li nit ñi bëgg yépp ñi ngi koy def kon Yalla len Yalla jappale content na ci ñom di len ñaanal di len wax dal ci kaw ci kanam pari mom tay dina melni dinañ ko dubbu bobu mok wa salaam. Légi nak mbokk yi xarit yi bu lolou yeb jallé dama bëgg ñeen bayyi xel rap 221 manam rap 221 ay gëna la ñoo xam dañoo xarit kep ku dëgg rap pire hardcore ak ay courpe ñoo yeb ñoo ci rap 221 wa salaam ki nga xamné yag na ko sétan di rétan NBT lolou du pepp ci sama gemel non, NBT mo ci doon nek yow ya doon nek fi barki Serigne Touba ñu dikon amo every day suñu access you praise me just put in a view let take some coffee feel like new.